xoolal kii du kër gi. fii oto yu bëri. ah ça va kay fii fleur yi nekk fii fleur yi. moom waaye dégg naa moom kër gee kër gii Aminata Seye moom kër yëpp. ah fii tamit dañu doon fay ngeen naan am taw fii moom kër yi yow. man de la de. suuf si moo ko moom suuf si ah suuf si. yow da ngaa dof rek yow. fii mooy kër Seye Aminata Seye fii la. sëñ Medoune Seye salaamaaleykum. salaamaaleykum. ku baax na ngeen def waay. ça va. ana sëñ Medoune Seye borom tawfeex ma nga fi. doo ko fi. sëñ waaw yow xanaa ko xamoo ko. waaw fii la dëkk la. waaw. angay fii la kay. léel. léel lulu léelaa lulu léel ñu ne léel. fa leen léele. waaw laaj nañ fii la ñu wax. waaw. safla ko. grand standing. waaw kay xam nga nding waaw. fii la fii. waaw. parcelle. kii mooy parcelle. waaw kii moo leen fii moo la fi rek. waaw. moo kii la mu doon sama parcelle. wala nu ko jeexe. xam naa ko bu baax dina waroon laajte ba pare man fii laa dëkk parcelle. fii waa unité la fii waa unité la. fii mooy unité 1. gerte daa bi di Dakar fii kees. saa yi kii mooy comme kër fa saa. fii Medoune Seye borom taw fii. bu leen jóge fii dafa am xaj nag dama koy génne léegi. ay xaj la. kër Seye wala see xaj. da ngeen soxor trop sëñ bi moom ku ko bëgg gis rek ngeen nekk fii di soxor lu. waaw. boo leen ñëwee dama koy génne. ay fan génnee. day soob kër sëñ bi amul xaj. xaaral da ngeen soxor trop. xaaral fekk fi daa am xaj kon kay nekk ko sëñ bi. fii amul dara day soob fii mooy kër sëñ bi. kër Medoune Seye xam nga fa mu dëkkee. waaw grand standing la dëkkee. waaw. dañ dem foofu. ñu dem foofu. xanaa yoroon numéro téléphone am. non. yoroo ko yow aka yor ko yoroo téléphone. yéen xamoo leen fu mu dëkkee. yoroo téléphone ah. waaw yor naa ko. yoroo al ñu woo ko. waaw léegi ngeen woo. waaw. yéen may fay. waaw ñaara. 100 francs. 100 francs. waaye non waaye ma la jox la damay jox ba pare. waaw yow da ngaa la yow da nga doon jox lu ëpp loolu waaw. noppi leen kenn laajul la sa wax ok soxna si lu xew. xoolal ñii ci rukk bi lañ ma fekk. waaw door ma ba pare nangu li ma yor yëpp te sama péri bi foog moom. waaw sàcc ngeen ma ne ko njoos dool dàqe. xamoon li ngay loo jël saag nga jël saag bi pour yow. kii lan ngeen séq ak moom ba jël ay bagages dañ ko doon rek. jox ma lii faisez le malin ok vous allez voir. ak sama téléphone. am yaa ma ko dama doon photo affaire photo ne xoolal dama doon photo waaye silence ok viens ici taxawoon na yéen da ngeen di semer le bordel ci town bi ah da ngeen a foog ni fii dëkk ba loo xamante lu neex waay def vous allez périr en prison. loolu mooy loolu. doon baal rek ñu ñibbi ba beneen yoon. silence laajuma la sa war naa dootu du ko defati ñun dañuy bëgg ñibbi Dakar. jox ma sa loxo dañuy ñibbi Dakar. fii Thiès la fii ku fi def. taxal ka ñaar yëpp. uyayoo. taw foog ni fii lii après oto bi naa ko jël si dégg ngeen ah. acca on ñuf allez dégagez. silence. noppi. yaay baal yaa fi yaay baal ñu. ku naan yaay. waaw. da ngeen a dox
di semer le bordel. def ay crime foog ni fii nag mooy lool. dañoo bëgg a ñibbi dañuy ñibbi. noppi. daw leen. ñibbi tata. les deux là. dama demoon dépendance tey sama mécanicien bi nekk ci koñ bi jékki-jékki ñu agressé ay jigéen di def lu leen neex di semer le bordel mooy wax ak ñoom ñu naan ay on s'en fout. su la gën a yéen a dëkk bi yéen. xamal lan la danoon nekkoon foofu noonu. kenn du la dara tais-toi. waaye yow yéen a moom dëkk bi ba lu leen neex ngeen def noo tudd yow. kan yow la wax yow la noo tudd. man Mbé. lan man la Mbé. on sant Njaay. lan. Njaay noo sant. Njaay. kon ni ngay waxee commissaire. Ndumbe Njaay. yow noo tudd. xar man noo tudd. kii laa tudd. mais yow. sama tur kii moo ko jëloon. foofu yow bu nekk ñaa jokkeel. moo ko jëloon boo fi ci. affaire mu ne ma ne ko nga dee sama tur bi mu ne ma waa ñaa jokkeel moo ni ñoo ni nga jaay sa tur bi. ma ne ko man chef. c'est ça ñaa jokkeel la ma doon jël sama tur bi. oui mu ne ma laa dëwee. mu ne ko laa dëwee ka nga wax laa dëwee. ma ne ko boo fi ci ne ma ni yow jóge fi amoo tur ma ne ko daal mu ne ma ñaa jokkeel jël nañ si tur séddoo nañ ko gars yi moom lañ léeg-léeg waaye. chef léegi da ngay libéré kii ndax kii ma gis nii moom warul moom kii nga jàllale ko ci biir. bien sûr voilà kii moom mais moom yàlla topp la dara. waaye ñoo jokkeel ni sama leen jàppee yaa ma gaañ. moom yaa nekk ci dëkk bi di sàcc. amoo dara looy def sa morom. sàcc ñu ngay nekk fi naan wóor na yàlla sàcc ñu. ci biti. dégage. sama mag la. allez. sama mag la. on ñëw ko ci. après ngay jooy tapé. na dugg de. mënu ma la la nga jël mënu ma la jël ana fa xala ci jiw mënu ba kay gis ma xala ma lay libéré léegi donc bay sa jooy saf jooy gars yi ñëw jàpp ma si leen moo jooy mënoon na fi ngay bàyyi si jooy bàyyi si jooy waaw nofi nga waaw nofi ma ne la jël la ma la jël ah loolu na fi dégg nga voilà xanaa moom mbaa defeere nga leen. du lundi wala mardi sax am na ñoo ma war a. ñoo ma war a def. d'accord. waaw. xam naa dinaa la rappeler après. d'accord.
Xam nga jaabi. Waaye tëjee ko fay. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès.